Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu mel na wax nañu ne ñu bare lañu fas yéene jéggal ñu rafetal wax ci ñu doon liggéeyee ci Walfadjri ndax dañoo nangu seen licence te kon liggéeyatuñu ña fa nekk dootuñu leen mën a fay dootuñu leen mën a yor di leen liggéeyloo di leen fay. loolu la ñuy tënk ñaari baat yu gàtt rek. Cheikh nag moom yaakaaroon naa ni loolu tubaab di wax il irait jusqu'au bout de sa logique. foogoon naa ne keroog ba muy cëppi naan damay dem ci procureur jox ko sama carte d'identité daal di génne carte d'identité bi c'est ça qu'on appelle un matamor. koo xam ne kii bala ngaa mën a wone wu mbooloo mi daje wala nga dikk ci lu mel na télé ki yooyu jaru ko woon. man xamoon naa ne da ngay wax rek di sóob da ngay sóob nag yomb na ba nga xamee ne loolu dëgg la woon ci yow waxtu wi waroo fi woon a nekk di jooy li dal Walfadjri. ku yar sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn mbëkk la. da nga doon laxasoog ay nit ñoo xam ne ñii xamuñu lu dul lu leen arrangé. saa yooyu wax lu leen arrangé seen mbokk nga, saa yoo ko bàyyee wax tàmbali nga am problème. looloo la dal. kon nag gérer say problème. li nga xam ne daal moom lañ ciy wax mooy ñi nga xam ne ñoo fay liggéey c'est de grands professionnels. en tout cas ñama ca xam ñenn ñi diplôme leen fa yóbbu yu wér. ñi ci des expérience bu yàggit nag am nañ ko ci wàllu rajo ak télévision. kon soo leen bàyyee mën na am ñu gis léegi ku leen recruter waaye bala ñuy dem nag leen jox seeni indemnité. ñaari catégorie nga fa yoo xam ne daal moom mënoo mucc ci jox leen seen yëf. ñi nga xam ne dañoo am contrat à durée déterminée muy CDD. ñi ci des contrat à durée indéterminée muy CDI. ku mujj kee ki gën a diisle am na loo warloog ñoom jox leen ko ñu dem. loolu moo war lijjanti ko comme yaa ngi doon am xaalis di denc kër gaa ngi doon am. yaa ko wax nag yaa wax ne kër gi mi ngi doon am xaalis ne nga 30 millions la jóge woon dem 60 millions. loolu moom dégg naa ko fan yi yàggul nga wax ko. bokk la xëy na ak aide à la presse ak yeneen donte réew mi moom ku presse bu fi ne boo waxul li leen neex aide ba doo ca mos lu bari. ala kulli xaalin jox leen seen xaalis ñu dem. ñi nga bëgg a téye nga téye leen bu ko defee mbir yi leer. mu mel na nag suñu waxtaanu tey benn tomb bu gàtt la rek moom itam. beneen victime ndeysaan victime Samuel Sarr. ma dégg ko ndeysaan muy tàccu Macky Sall ci li mu def. victime la dëgg la ci fi ñu ko téye fi ñu jàpp ci boleem parce que moom il n'est pas propre. en tout cas du samay wax ay enquête ko wax ay këyit yu wér cëng ñoo taxaw wax ni moom jalgati na. loolu nag ku dem ci internet bi fekk ko fa. kon ndeke yoo fii ku ñu fi téye ci poñ rek nga taaxuraan. ñi fi dégg ñuy taaxuraan ñu ci bare dañ leen a jàpp ci poñ. Macky nag moom wax dëgg yàlla mën naa toppandoo Machiavel. Macky moom mën naa toppandoo Machiavel lool. le bâton ou la carotte. defal li ma neex ma lay jox carotte ngay yëy. defoo lu ma neex ma jël bâton yat wulli la. boo amee adversaire politique da ngay seet lan la bëgg. su fekkee ne ku bëgg nguur la nguur rek da ngay seet lan la xam-xamam tollool. bul ko jox
exactement la xam-xamam tollool. da ngay dikk benn degré bi gën a suufee maanaam su fekkoon ne xam-xalam tolloo la fukk nee na da nga koy jox juróom benn wala juróom ñaar du ko bañ dana ko jël. loola lay lijjantiwul leneen. bés boo ko joxee poste bu xam ni bii dem na bay jege parce que boo ko joxee bu tolloog bosam day daal di commencé di la diir mbagg nee na soo koy jox mu naan pat boobu benn stratégie la ci Machiavel. nee na su fekkee ne nguur intéressé wu ko day def coow nii rek pour bokk kon mën na am xaalis boo ko joxee mooy malet yi ngeen daan dégg yépp nag tàmbalee ci jamonoy Ablaye Wade nag. malet yi ngeen daan dégg passeport diplomatique yeeg décoration yeeg légion d'honneur yooyu yépp ci loolu la bokk. mais danga koy woo ba mu agsi ne ko dabb wax ji jeex mu téye làmmiñam ñox geenam da ciy boole sax faf di la tagg nag soppaliku sa taaxuraankat. nee na su fekkee ne xaalis intéressé wu ko nguur googu intéressé wu ko mooy kon moom am na beneen ambition boo xam ne bii mooy li nga yor mu nangu ko. nee na su boobaa nag ngay tàmbali yeneen pexe di ko lalali ndëgg sërëx mooy liñ doon fexeel Macky Sall wutal Ousmane Sonko di ko tuumaal bu la neexee nga menacé ko tegal ko ay impôt dajale ko wala ay impôt yoo xam ne kenn xamul nga bind xëy benn bés ne ko dañuy jàpp nangu sa kër wala di ko bund xataal parce que digal nga ko gis nga ne mënoo koo jox xaalis mu lekk mënoo koo boole ci sa nguur léegi da ngay seet ay pexe yoo ko mën a faagaagal ay ndëgg sërëx. su fekkee ne ndëgg sërëx yooyu sottiwul nga tëj ko kaso soo ko tëjee kaso te nga xam ni nga fexe koo rey ca biir kaso ba wala boog danga ko fa def loo xam ni bés bu génnee day semm boo ko semmalee bu génnee daanaka du dundul yàgg te deewul. waxuma ne nag looloo fi am stratégie Machiavel la leen di wax. kon Macky fa mel na foofu la jàpp Samuel Sarr. en tout cas Samuel Sarr moom warul woon parce que dafa daan weddi Macky fàttewu leen loolu. offense au chef de l'État sax jàpp nañ ko fi jàpp ko ci yeneen ak yeneen mu nekk adversaire opposant pur et dur. kon tey jii bu taxawee di tàccu dama yaakaar ne xanaa moos 9,7 milliards yi nga xam ni moom la fi IGE génnee woon ci 122 tonnes de pétrole brut boo xam ne bii ñu ngi ko commandé woon ci benn fournisseur buy tudd Arcadia Petroleum Limited mi ngi koy jële woon Nigéria la ko jële woon. nee ñu loola am ndoxa ca ëppoon coow loolu déggoon ngeen ko fi cargaison bu ñu doon wax Olinda loolu coow loola gis nga ko fi mu ne nii fay na commande boobu am appel d'offre ba jaarul yoon waxuma laak nag la ñu xam ne moom la ñu indi ca pétrole ba ak na mu bindoo qualité ba ak ya ca aju yépp te loolu ci li waxkat yi wax neenu du njaaxum lu jëkk ci Samuel. kon tey jii bu fekkee ne da nga doon tànqale di cëppi-cëppi di def ay yëf yu kenn xamul ba ngóor woola ne la gis nga nag sama waay yaa ngi may sonal danga may jàmm wala ma génnee dossier yële man de lëf ki loolu la ma nuru mooy benn ci stratégie yi nga xam ni moom la Machiavel jàngale mooy chantage le bâton ou la carotte kaay bokk ci yëf yi léeg-léeg ñu am nu ñu def ak yow li ci des ñu bàyyi ko noonu. kon nag dégg ngeen mbir yi yéen waa Sénégal bés bu ñu xëyee suba fii ak ay weer da ngeen gis ay façon yoo xam ni daf leen di woon dëgg les vrais visages kanam yi seen kanam yooyu mureeku ngeen gis ko ñi muuroon seen kanam ñëpp masqué wu danañu feeñ par kenn nag te lii moo leen war a jàngal yéen ngeen gën a xam lii da ngeen cee war a gën a taxawaat daf la war a gën a feddali seen laxasaay ngeen gën a xam réew mi ñi ko ŋànk ak ñi leen ko ŋànkle ak ni ñu koy doxale ak fa ñu jëm ak ñoom
te ndox amu fa ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.